ndax dama ñëw tourné magum dëkk booy xool magum dëkk bi muy démarré ci séquence yu njëkk yi épisode yu njëkk yi am na ci foo xamante ne comme fi ma jëlee njulli xam nga xarafal leen solal leen ay yére ne leen nag dama leen jox lekk dama leen jox naan sama doom yi daan nañ ko seetaan mais bi mu demee boobu toll fi nga xamante ne du ma leen jox lekk dinaa leen xiifal ñetti fan boobu bi mu dawee sa épisode boobu bi mu dawee bi ma ñëwee sama kër sama benn doom ji dama ko xool yónni ko mu xaw a yéexantal man ko yow laay waxal mu dem ñëwaat di guñum ci suuf man ko yow lan moo xew mu ne ma topp ay nit xam nga xarafal leen ba pare teg leen di leen xiifal yu metti xam nga ma xam ne kon kii dund na ko waaw mi ngi koy yëg ci kawam ci laa ko nag ne ko loolu dara xiifalu ma leen defalu ma leen dara mais après dama leen di jox lekk parce que théâtre bi moo ko laaj mais teewul jàpp na ko ay fan moo tax lu waaye di def rek ci téléfilm waaw jar na di xoolaat bu baax a baax daal waaw jar na di xoolaat waaye loolu moom luñ koy wax rek personnage la rek waaw personnage la daal mais du dara loolu la quoi. léegi tey su ma doon laajee tey xam naa question bi nag dina xaw a doy waar waaw ndax yaakaar naa nit ku ne nit nga te ba léegi nee daal génn si personnage Naky ak magum dëkk ñu ngi si Ibrahima Ndao te bu ñu doon xool tey dina li nga dund yëpp bu ñu doon xool tey li la gën a naqari sa àdduna li nga xam ne par exemple boo xalaatee rek di nga am loo sentir quoi loo xam ne moo gën a métti sa àdduna loolu lu mu doon. Man li ma naqari nag damaa yombut bismillah ndax li ma naqari yomb ma waaw comme xool dara rek ba mu metti ma ndax man su ma gisee ku yor lu bari dama ko koy yéene su ma waaw arrivé na la quoi loo xam ne par exemple tey wala manqué na la et tout. comprendre nga. waaw loolu boo xalaatee rek sa xol dina tooy et tout. waaw loolu moom dëgg la ndax li ma ciy wax mooy sama waajuru jigéen di sama yaay daf ma frappé lu baree bari ndax da di jigéen doon jigéen ju mën góor ndax bi muy nekk ci àdduna dafa jënd terrain jotti def ñaari néeg ne lii soxla ma ci leen lu dul sama njaboot ba tax na ñu jël ci nekk ci àdduna di dox yàlla am lu mu ñu wërsëgale lu tuuti te bariwul mais teewul ma dolli ci ñetti néeg muy juróomi néeg ne nag lépp loo xamante ne sama yaay mës na koo dund ci mettit incha allah dinaa góorgóorlu ba defal ko yéene ji ma ci njëkk am mooy yóbbu ko Màkka waaye ginnaaw bi loolu yëpp jot a am yàlla suñu borom lu ko neex lay def ci la ko jël ma xam ne tamit lii du ma ne waaw lu ma touché la daal ndax lu ma touché la su ma sañoon mu fekke sama njariñ waaw loolu daal lu ma touché la sama dund daal waaw. waaw Naky ñu ngi koy ñaanal di ñaanal képp koo xamante ni jiitu ji na yàlla yërëm leen te xare leen aljana te xam ne àdduna moom yaakaar naa noonu la gën a bees la moo am rek mais gën a métti la amul fenn te moom ku añu jul ku nekk di nga reere ji moom ala kulli alam moom ñëppay dem kon dañuy ñaan yàlla rek fu ñuy dem rek mu fekk ñu ci lu baax loolu la ñuy ñaan yàlla voilà. waaw jërëjëf Naky ci question yi am na solo macha allah beneen question biñ lay suñu dernière question rek mooy Naky moom métier art bi rek lay def wala Naky am na beneen métier bu muy def wala moom dafa topp art bi rek. surtout. waaw soxna Maguette liñ naan man moom dama di nit koo xamante ne nag Géejawaay def naa fa 8 ans fa laa jàng métier muy métier am tailleur fa laa jàng métier waaw ba ni ma beroo ubbi atelier si bi xotaan avant may ubbi atelier tamit nekk naa asalem doon fa ñëw embauchement après ci laa dem si bi xotaan nekk fa atelier di liggéey en même temps comme liñ naan suñu aar bi ñuy def muy artiste comédien yi ak aaru tailleur bi dafa xaw na sensible tuuti xaw na doy waar trop ndax ba may tëj sama atelier yaakaar naa ne dama xëy benn bés rek tëj ko ci tëjin goo xamante ne tey
clients yi ñi ngi ma doon wër clients yi ñi ngi ñëw di ma fekk si mais dem naa ba toll foo xamante ne bu nit ñëwee yor ñawam di ñëw man dama koy daw di ko làqatu waaw ndax loolu mën naa ne du sama coobare bopp ndax dem naa ba ci biir doog a xam ne kon lii du man te man dama oyofal sama bopp ndax mën naa ne takk naan ak dugg ci wàllu xarfa xufaak yooyu daf maa yombul te xam naa ne foofu lañ jaar ba non bariwul nag mën na nekk nag man des fois nit danaan ma am na fi nga toll foo xamante ne jar na nga jóg sa bopp mais dama naan la waaw mais su ma pare naa ci lépp damay jël rek wéeru ko ci yàlla suñu borom non loolu moom mi ngi ci waaye sama professionnel mooy tailleur man moom laay def mais teewul nag damay yëngu ci wàllu yarum ginaar ak yeneen. di élever di ko ci boole. li tax tey nga tëj boutique ba. waaw comment dire atelier bu waaw. lii de mi art bi. est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp quoi est-ce que yaa ngi gis sa bopp ci art bi. non art bi taxul ma tëj ko. déedéet. maanaam ni ma ko tëjee. neex na bari na ni ma ko tëjee. boobu sax duggaguma ci art. waaye yàlla daf ma dimbalee. matériel yi ma ci yoroon tey doon ci ñëw ba tey jaayuma ci benn ndax du ma jaay matériel. man noonu laay dundee waaye ba tey jii ma wax ak yow maa ngi ñëw waaw ba tey waaw dama ko teg sama kër di ci ñaw lu sama njaboot soxla ma ñawal leen ko ci muy sama doom samay jabar ñoom ñëpp dama leen ciy ñawal daal képp koo xamante nit fekk si ma nag xam ne man damay ñaw nga fay ma ñawal la waaye ubbi waatuma atelier mën naa ko nag am naa possibilité bi waaye dama ci boole ak yeneen yoo xamante ne kon temps wu toog ubbi atelier toog moom laa dul kii mais parce que maa ngi gagné leneen daal. yeneen i business waaw. jërëjëf Naky tontu bi am na solo lool waaw mu mel ne Naky tamit dañ koy gis yenn saa yi muy nekk ci wàllu formation yooyu damay gis sa compte TikTok ak nga di ko estati par léeg-léeg ay formation ay saabu ak yeneen ay eau de javel ak yooyu Naky ndax dafa am financement ku nekk ci ginnaawam di ko financer muy génn di defal yeneen nit ay formation wala Naky moom mooy jël xaalis boppam dem di def ay formation wala di jënd ay bagages di def formation. man li ci gën a jaaxal mooy maam eau de javel noo koy defaree quoi defar eau de javel ba mu doon eau de javel wala defar kii saabu ba muy xëpp yooyu noonu quoi man affaire boobu jaaxal na ma man dama gis bureau yi ma ranger ma ne li bureau yi ak saa yi jëlu ko usine ba ñëw rek ranger ko nii rek saa yi film ko quoi man dafa ma doon jaaxal mais bi ma gëstoo ma xam ne moo ko defar léegi loolu ñëwal ci loolu. xam nga umpula yoone defe naa biñ defee suñu émission biñ tabaskee ba lendemain tabaski xam nga sur lendemain demoon nañ dëkk bi ñu naan njaaraw waaw njaaraw nag li ma xamale ak ñoom dafa doonoon loo xamante ne avant parce que dañoo bëggoon def formation ma ñëw dem fa defal leen formation muy eau de javel coco jinjeer ak savon tamarin waaw dama koy defar waaw oui dama koy defar moom macha allah am na jinjeer bi ak en même temps am na bu meew bi waaw. jinjeer bi ci boppam saf yee kooku li ma ci gën a neex sax su ma ko defaree ba noppi ba jox leen kooko jeeg jinjeer bi xam na am na ruusut yi wadd ci suuf yooyu laay def sama pot di maq rek dinaa ci indi noonu daal la waa Njaaraw ma defal leen formation boobu. après nag ndeysaan ñu am yéene boobu ñoom ñu wëlbati ko gisaat ma ci télé bi ñu ne daan nañ def chaque lendemain tabaski ñu def seen ndaje moo xamante ne des fois ñu woo def seen i sabar wala leneen ak leneen mais bii pas dañoo bëgg waa Sangogouma TV ñëw fa di ànd ak ñëw fa ñu fekk si leen ci seen bés ñu tudde ñu bés ba kon loolu mais ci formation ba la jiitee mais formation yi def naa ci Daaru Tanzir def naa ci Guédé def naa ci waa quartier Maam Diarra ñu bëree bëri daal. waaw dem na foo xamante ne moom bëri na waaw tey pare naa pour képp koo xamante ne bëgg nañu defal la formation sa gox bés boo ma contacter man incha allah dinaa la ko defal bu ko defee mbootaay yi ñu bëri mbootaay yi dañuy dajaloo lu mat 100 personnes wala lu ko moyen dama formation lañ bëgg des fois ma jël ci sama xaalisu bopp nag dem jënd produit yi ciy dem yóbbul leen defal leen ko. su ma paree ne leen nag léegi dama di jaay ay carte membre yoo xamante ne lii mooy wane ne ci formation bi ci laa bokk comprendre nga parce que su ma ko indee ci dëkk waaw voilà man maa koy defar di ko jaay